Sall aussi Macky Sall motax xam nga Macky Sall situation bi yep nga gis ñi ñu liquider ñep mo participer liquider len ma wax len ko parce que mo dem combine man Macky Sall lettre bi mu ñëk génné di dénoncer né ties wayi de nu bari ci gouvernement bi man mako ñëk publier bima ko gisé ma lire ko contre Idrissa bima ko gisé ma lire ko mané len mayen li ngeen di wax deug parce que dañu dem ba ben mbedd nga gis ci ñaar ñetti ministre ci ties ma invité ko sama émission wayé bimu ñëwé li gëna lu gëna garaw la def lolu mu doon dénoncer né Idrissa dafa jël ay ties wa def len ci gouvernement kon li nga wax deug la waye bu mu ñëwé lu mu def dafa dem jëli tukulor yi wa Saint Louis ay tukulor duggal len ci gouvernement bi tukulor yoyu tay ñoko tek xolal parce que ñoo ñëpp dañu ko waxone bo joggé ci gouvernement bi ñun dañuy dem jëli ñom Abdourahim Agne ñom Bakar Dia ñom Djiboka ñom Sada Ndjay ñom Adama Sall duggal ay wa Fouta ak wa Saint Louis ay tukulor duggal len ci gouvernement bi ñu dem ba conseil des ministres tukulor lañuy wax